aleykum salaam wa rahmatullah yaaram maa ngi leen ni nuyu bu baax ziar mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax alhamdulilah. kon ñu dellusi ci suite 16e thème bi ñu nekkoon ci aljawharu nafis téere boobu tudd wurusu gànjaru te Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bind ko. ñu toll woon di wax ci koo xam ne dafay lekk alalu nit ñi ci turu diine te fekk yeewu ko, ba jàlloon di wax ci koo xam ne dafay bokk ak buuri àdduna seen teraange yeeg yi nga xam ne dañ koy jële ci néew gi doole yi di ko jëfandikoo. mu waxoon ne ku bokk ak ñoom tedd nga ji nag ëllëg bu ñu am toroxtaange da nga ko bokk ak ñoom. mu waxoon la ñooñu it na nga leen moytu loo mën, ndax jaxasoog ñoom bokk na ci gën gaa bon yëf. ñu fàttali nag buur nag daa mel ne xëy na bokkut ak ay président yu demee noonu. donte nag nitu àdduna yi kum ci mën a doon rek te fekk day jaay doole nit ñi moom mot naa moytu bu fekkee da ngay sàmm lislaam. mu waxoon nag léegi am na lu mënta ñàkk mooy li ñu tudde mu daarante ak ñoom, mooy jëflante ak ñoom ci anam gu rafet goo xam ne daal doo def loo xam ne yàlla da ko aaye. mu ne laakin waaye mu daarante ak ñoom mooy masla ak ñoom rek la bëgg a wax. xan nu dib sot peef na ko kammaa bi nas si nit mu nekkee ca yax ba fi xadisin ci xadis xat sabat boo xam ne sax na. mu ne waxadduhaa dëggi-dëggi mu daarante boobu mooy dëgg-dëgg masla boobu nga war a masla ak ñoom. irda uhum moo di sa gërëm loo leen nga fexe bañ bég, waaye nag bi xayri maa ci lu la nga xam ne nux ya teref na ko makruhan mbir mu lu ñu sib aw xul waxal aw muharraman wala lu ñu araamal. mu ne nag li ñu bëgg a wax nag mu daarante mooy masla ak ñoom mooy nga fexe ba jëflanteeg ci ñoom loo xam ne duñu mer, waaye it doo def loo xam ne yàlla du ko sib wala daf koo araamal. mu ne nag walam taliq du yell illa li aalimin ndare ci aji xam kamilin juy aji mot xadd kaana boo xam ne nekk na saa adalat di boroomu maandu wala yemil te du jeng. kon nag fal aalimu aji xam mooy ku am xam-xam aljaayir bi aji jeng laa talix du yell bii ci moom wa misluhu am kemam la mooy comme kooku la aljaahilu aji réer aydan ba tey fantabi na nga yeew. buñ la ko doon tënkal lim bëgg a wax ci 2 phrases yi dafa wax ne buuri àdduna yi ñu la wax ne mën ngaa masla ak ñoom de ki ko sañ mooy ki nga xam ne am na xam-xam waaye nag mot sëkk ba pare ànd ak maandute. waaye ki nga xam ne nag moom dafa am xam-xam waaye di doon koo xam ne day jeng, kooku yellut muy jaxasonteeg ñoom, ndax jeng googu mën naa tax sax mu jëfandikoo xam-xam wax ci loo xam ne yàlla waxewu ko noonu. ba tey tamit ki nga xam ne même bu dul jeng tamit waaye amut xam-xam dañuy bañ kon mu jaxasonteeg ñoom. kon ki war a jaxasonteeg ñoom bokk na ci day am xam-xam ba tamit maandu te it du jeng. mu ne wala lahu déet du ko ñeel moom nit ki kon talabu ridwaanil wara sàkk ngërëmal mbindeefi bi soxti dil jalaali jënd ko merum yàlla wala yasubillah baaril barakaay ji bind mbindeefi. wallaahu yàlla wa rasul ak yonent bi aj daru ñoo gën a yey bi an yurdi ci ñu gërëmloo jamial muminin mboolem nit ñi fi zamanin ci jamono. mu ne nit warta sàkku ngërëmal doomi aadama jënne ko merum yàlla suñ borom, loolu benn nit waru ko def. mu ne waxat ataa dikk na fii xawli ahmad ci waxi ahmad mu jubli ci yonent bi al makkin kay ji yëkkati ko daraja salla yàlla dool teral wasallam te mu dolli wóolu alay ci moom ku la xiinin ci bépp jamono mursiluhu aji yónnee mooy ki ko yónni yàlla na dolli ci moom teraanga ak jàmm. wa alihi ak ñooy wa sahbi ak sahabaam wa kulli muminin ak bépp aji gëm bii ci moom min xisbihi ci kuréelam. xadis ba mu waxoon ne laa taaxata deedug topp lil maxluqi ñel mbindeef fii maxsiyatil xaalixi jënd ko ci maanaam nuñ koy wax sax merum aji bind ji. kon nag faf fi na nga moytu na nga bàyyi xel almitaax ca jàppukaay ba. dafa wax ne soo ko doon tënk ci wolof mu ne
dafa am ci hadis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit warta jël ngërëmal nit di ko jënde merum yàlla maanaam bëgg nit gërëm la ba tax nga def lu naqari yàlla ba yàlla borom bi subhaanahu wa taala di la ca mere nee na loolu waru koo def. lu tax moom sëriñ bi mu ne xultu wax naa ne waman talaba ku sàkk ridwaanal waraa ngërëmal mbindeefi bi suxti rabbihi jënde ko merum boromam kon de fa xumrun ab dof la zukara buy boroomu gëmmentu nee na koo xam ne daal dafay sàkku nit ñi gërëm ko ba tax sax muy jëf loo xam ne yàlla daf koo tere ndax bëgg nit ñi gërëm ko kooku nee na daal dof la buy nelaw bu sax bu gëmmentu daal te sax lool ci ngëmmenam googu ndax loolu moom ko am xel du ko def. kon nag fa laysa yux nii ka déet mu lay jëriñ du la jëriñ mukk riddal xal yi ngërëmal mbindeefi idaalam turdi ndem gërëmloo woo mawlaaka sa borom. kon nag fa na nga wattandiku na nga jeng anda ci lii mooy sàkku ngërëmal nit ñi lisa ngir nga mën a am ngërëmal yàlla borom bi subhaanahu wa taala. mu ne wala yadurruka du la lor mukk suxta man meru ka nga xam ne asayta mooy nga lahu ñeel ko ida ardayta ndem gërëmloo nga mawlaaka sa borom. dafa ne gis nga wala yadruka du la lor mukk suxta man merum ka nga xam ne asayta mooy nga lahu di ko ñeel ida ardayta ndem gërëmloo nga mawlaaka sa borom. loolu la ñuy tuddee xaddam mooy tax nga am maanaa mi dëgg c'est-à-dire signification wax ji. mu ne xamal ne ak ku la mën a mere ku mu mënti doon bu fekkee yàlla gërëm na la rek mer moomu du la wàññi dara su fekkee yàlla borom bi subhaanahu wa taala gërëm na la. kon nit ki dafa war di sàkku ngërëmal yàlla te bañ koo jënde ngërëmal nit. loolu rek la bëgg a wax ci tënk bi gën a gàtt. lu nit ki def rek na ca seet ngërëmal yàlla waaye bu mu ca seet ngërëmal nit. bëgg nit gërëm ko ba tax yàlla mere ko loolu la wax ci xadis ba ne laa taa'ata lil maxluqi fi ma'siyatil xaaliqi bul topp nit ci loo xam ne merum yàlla da see juddoo. kon wax ji ci topp bii di ñëwaat mooy ci beneen leçon bi mooy mu kallaf warul def dara loo xam ne xamut lu ci yàlla wax ak lu mën a doon nag amul exception ci diine ci wàllu àdduna lu nit di def rek dafa war a xam lan moo ci àtte ba. kon moom la war a wax ci thème bii di ñëw wa fi'lu shay'in qabla an ya'lam ma hakkama fihi mutlaqan rabbu sama kon mooy thème bii di ñëw yàlla def jàmm ak salaam.